resu tay bi gambi gogu sax la fa la xewé fala dafa tomber nak dafa tomber dengalo ki day gambi la jogi fukki ak jurom ñent ngi ni bañ ko tejé ci kassaba dañ leena jinon coup d'état manam ci yaaya jammi bañ leen tejé ci kassaba nak tabaski bi passé waaw ci lim wax neena pression internationale bi tax ba jamme gracier ñu bari bal ñu bari ñoñu mu bal nak mum daf ci bokk ay tolu yeb du lol de en tout cas kasse kasso ba mu nekkon dal ci mail tout aladi nañu def yaram ba doyna war waaw waaw han ci suwen yi de dañ ko chopate ak lancet gor ah gor kay boko gisone fi kérok biko mantulay di jël da ngay daw fi ah legui it simer yalla dogal na mom ay mbokam tam takal nañ ko soxna ca gambi indi nañ ko tamit aladi soxna day ñew na bobo legui juroom ñaari wër way dal ngir wax ci gatt dal ngone gi mom kiñ ko may sax machallah mom ngone la jank la xamul dara jekati wul dedet jank ngone ngone xamul dara dal waye yalla mom da dogal ne waw waw mom dal da mënul ngone ga dara baadul fofu la ko dara waw waw gor way waw gor ci yoy ñu ko doon def ci bir rek def ko ci awra ye bir beek di ginaaw geek yu dal waw de suite dal toujours reré la dess la kay waw sumer ana gambien sama problème man dafa am problème fever ma problème fever naka la ñëwé man dafa am problème ci nguru bi nguru kan gambi yaay jam waaw ci yaay jam bobu la amé problème so mu jafama na di nandi sigri mo teñ ma kasso bi fukk ak juroom ñenent juroom ñenent ñent waaw ñenent waaw fukk ak juroom ñenent waaw teñ ma kasso bi yo tibir kasso bi ma am ay tojorin fo fiscal tojorin bo xamne dafa ma sonal so daw bu passé won tabaski bi passé won na bay so suma gay dafa wax ne pour ma ñew exile ci senegal ma ñew exile senegal suma papa dafa ma wutal jabar bi xalé la so yi indi ma ko fi pour ma am jikane mën ma ko amal ko jikane pour nga amal kan jikkeur pour ma amal ko jikane hale bi ñu takal ma ñu gay dafa ko indi ma fi hale yeral ta 19 ans waaw resi 19 ans nga baye ko fofu ñew senegal pour daw waaw sa papa takal la jabar waaw jabar di fu ko dele gambi wu ne gambia la baki jabar bi mu ngi fi da def ko indi fi da ko indi senegal waaw so legi pour ma amal ko jigen bente suma koor yaabe munul taxaw pour nga amal ko jigen moy lan pour ma tedak mom am nga so amé xalé ñu dugal la pour nga xamal ko jigen fekk dal dara gooru jigen ni ñi sét aha pour ñu sé pour nga xamal ko jigen am nga xalé la neegul ne dafa sé won sé bi tassé xalé bu ndaw la mineur aha xamul dal xamul pour ma xamal ko waaw mo ne ko suma problème so mu ngi fi ay 7 mois lay mu ne mako amal ko jigen mais la moy problème bi so tocior mi luma amé léji dafa tangono suma koor yaabi dafa ci dafa noy du mëna taxaw so léji man dafa dem ci sirigni ma wuti fofu besson na tay ma wuti fofu besson na ak yi dal tam ak hôpital yi even ma mësna dem ci bureau bi falé caisse ñoom dafa ma joggo ak ñeneen garaw yi bo xamné mu nay ma dimbalé ba garaw bo bentay man dafa traay be sonna so motax ma ñew fi pour sa fu dimbalé cëpp ko xamne so mën na man di ba jullit mu nekk ak rew mbé la mu na man dimbalé nga mën na man dimbalé ci réel ak yonent ay papa ñaatat nga am kan man man dafa am jërom fukki at 50 ans waaw man am waaw mom la am man dafa am jërom fukki at mu nga am jaba dede musuma am doomu sax muto am jabar muto am doom dede ba bi affaire bi musuma laal dal ci bir kasso bi la am biko tocior mais avant lay dugg ci kasso bi sentiron ko sa bop yeb don na dox waaw waaw yeb mu ngi dox bata ma jene ko bala ma xamne affaire bi dama fek na indi na jabar be pare mais ba nga genné kasso tamit xamo won li doxatul ci bir kasso bi tamit xamo won dox xawma tam jabar bi ñewé tam bobu la relance ne affaire bi dama pour yow ci torture bi nga ko jélé metti waaw fuy toujours even suma jenne suma yaram bi ya ngi gis lu ma laka laka waaw suma jenne fi legui laka di la dor dori metti la waaw
Dilo ka dafa jël ni kay xaw nañ la ray waaw ka dafa jël lañ ko lancer lañ ko waaw yow ci suwe ni dem na dañ ko lañ fete ka dafa jël lancer ri dokko ni so fi yepp so moda sama koria ñom dañu lak ba lak sa aura bi waaw so moda sama koria bi dafa ki bi dafa noy so mënu ma amal jigam bi mu ngi fi 6 mois jigé sa jabat bi mu ngi fi ni so ñu dëgg way tam dafa tuti am nga niti moma dem ñu loko dara dara bënte mënu ko dara ma ngi ñaan ngir yalla ak yonenté bi ñu dimbalé ma képp ko xamné jullit la ki rew mi ma ngi ñaan yépp ñu dimbalé ma mais lo defon ba yaay tekk la non ya affaire coup d'état la ah dañ la dañ won ci nga bok affaire coup d'état affaire coup d'état ah dañ ko bëggon coup d'état ñu ne yow ci nga bok waaw waaw ci la bok amna so mu jaba ma mu tejj ma fukk at ak juroom ñeneen le lu ne fa baye la yow so am nga aduna bi ñoo moko forcer pour mu baye daaw bu passé won tabaski so baye sahel dafa baye nit yu bari bala tabaski jotté waaw ñoom la bok ci nga bok waaw ci la bok yow fa baye automatiquement nga daw ñew waaw te da baye rek so suma papa mo ne mané baye rek mom diko ki bala mu topal so bel dafa te dafa resi ñane li jabar bi mom mi ngi muñ jabar bi mu ngi muñu ben tay mu top di muñ di xaar hale la suma mboka la so mo ra man dafa dem be xamne man bu ko ko delo man ko ban haral ma dem fofu ma laaj na kep ko xamne mu na ma di bare musna wa ibn birim rew ki journaliste yi nekk fofu so amna ñeneen nit yi bo xamne ñoom mo ngi espagnol ñoom dafa ma wax ñoom mo ngi taw ñoom mo ngi ma wax ne lay amna ay docteur yi fofu bo xamne ñoom dafa ma wax ne so fekk ne mën na es fofu ñoom mën na ma try pour mu faire ma affaire bi dina ba ok merci beaucoup awma xaliss awma dara so ma ngi ñaan ak suma dekk way wa ñing lay dimbali len la dimbali insha Allah alay ndimbal rek de hein ndimbal jappale ko rek fim nek ni aladi mo fi solution amul lenen fim nek ni ay xolal jamme danu nak na delu gambe yoyep gis nga mom dal aladi ki première solution moy double ti walam wergu yaram aladi walam ba pare buy gaddu jabaram ñom ñaar ñu and ñibi ñu ñibi ah bo bëgg deug deug dal ci même bala dara dara bu fi wax dara laaj dara ha alaaj am nga ci mère mom da ngay nekk ci farata nekk ci xat xat go xamni mais nit mu lay fitnal nit ñu ko mëna japp deug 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 diko tap ah ben wa trop en tout cas day ah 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 metti na de metti na de wante gen en tout cas metti na ba ci kanamu yalla metti na torop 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 ni man alaaji man dal ne ko ñu dal africain dal mo ne quoi ah dik ya na fa ñaw quoi yu ak ci sup wien nga jëlup lancet dag ñu ne de naway nga jël nit ki lak ko ñu né dét ni way nga yak complètement digam comme ça hein yak nguuram aladi hein deug yalla ah ciowli ciowli dé hein li nit ñi bëgg téranga lépp hein ñi bëgg banéxu aduna lépp li ñi bëgg ñëriñe aduna lépp lay man bobu itam danaka moy lépp nek goor hein ay lay lila ala yo xuma nekum goor sax mais xolal febar bi gëna neew ñakum nekum goor febar bu ko gëna ni ala jëw yeen say ben picc mo lay metti ci tank hein wala fi ci suufu lex wallahi wala ben bañ rek ci sa fanoy rek ñaari ala ji ben duggu la genn xetuk duggu go xamni ñetti fanu yalla yo xamni ala ji do meuna nelaw do meuna nan do meuna lek yow bo yoron 3 millions paré nga tay pour def ko ci bëñ bi pour nelaw xey nurok nit ñi di lek nit ñepp di lek ci ndawal li waaw benn bañ kessé benn bañ waxontuma la nak aladi lu toll ñepp ama ni ruk nit ngor ak aladi mom ci waxambaane bo xamni hein dem nga ba am juroom fukkat ñu may lab gone go xamni ap jank bu tuti
Ah, di de Sénégal ak Gambie mom ben deuk la rek ñuy jappalé ñu tureti ki sénégalais rek non rek la bo jogé won Tchad fi yag nañ ci solutioné ño xamné Aladi ñi Congo lañ jogé ñew di sétti séné waju ñi Cameroun ñi Côte d'Ivoire ñi fune ma ki de nga xamné suñu dëkk lolu du non hein man li lima jaaxal moy bu fekkon da ko juddu walé wala mu doon fébar waye xam nga gogu ñu japp dag sey ci ci wène japp sey awra diko lak diko brutaliser bamou dem ba lompogne seug lank ba ñu tey ci ba dem re xeyna yalla re mom wa fa khazi kul ilmi alim xeyna amna ñu am xam xam mon ko fa ci waye day metti na re dina jafé re serigne sina kawlak waaw muni newut la reenu senjagn ak reenu dakar ak kek ak ma bindal ko limakoy bind kek de li bind mo la reenu senjagn reenu dakar wa ak reenu ak xoma kek de la bind xom est ce que bëggu wax kel ah ma la ne kel waaw kek de xoma gam bindal ko xamna kel de xamna senjagn en tout cas de la waso sala dakar ah waaw ah yoy mom mag ni da nañ ko def sax ay jamono waaw bolé reenu kaddu waaw reenu senjagn waaw reenu dank waaw ak reenu sandandour garo bu chimère ñepp yoy mag ni da nañ ko bolé lamine choy mi de yag na ko bolé ga indi aladj yalla may na ko de neena ma de indil mako de ma fajj ko rek yalla tax alhamdullilah ya rabbil alamin bu de gambien bi mo ngi deg dal bis bu fi ñoté ba gis sama dom ji di mantulay insha allah rabbi waaw ñun day ku ñu xalaat ñu dal amna ci xam xam wala doole poste alaaj da nañ ko boole ak mom keng la alaaj keng k e n z kang cherep ki dom yoy nan la gan keng bokul de keng la amna waaw gra bu keng amna mom la waaw mom la say ko lo fa xol ah alo